Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñu nuy seetaan ñu ngi tey fii ci Touba ci kër Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir ñu fi dundal guddi gu tedd gu màgg gi nga xam ne mooy guddi gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko dundal ci ni nga xam ne ni la Serigne bi waxoon ne nan koy dundale guddi gi lëkkale ko ak sunna sëñ Saliou nag dafa jàngale woon sëñ bi ci ñaar ci màggal ak gàmmu moo xamante ni déggin la woo xamante ni yaakaar naa wu yomb ba jàpp la dafa waxoon ne gàmmu yemale ko bis ba ko jiitu ak ba ca topp dara jaru ko ci jullit màggalit mu waxoon ne képp koo xam ne ñaar ñoo xam ne dend nañ kii di ko fonk kii di ko bañ a fonk ko koy fonk dina gis nu mu ko tiimee yow nag yàlla dogal na guddi gi yaa ngi koy dundal fii ci dundal woo xamante ni nga xam ne rek ni la ko Sëñ Tuubaa digle woon ñu bëggoon nga fàttali nu ci jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam makaarimal axlaa yi mu làmboo woon. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh bala ñoo ñëw ci loolu ñu xam naa ñuy seetaan gis bu tey ñaan ak yooyu jàng am na xam dañ leen jaaxal ñoo leeral leen ko fañ ko tëre rek ci waxe Sëñ Tuubaa lañ ko jële wax moo wax ne wa in xala ma in quri mawlidu xayril basari fa sorbil bil mutahari kuffu kaydal murgami mu wax ne wen ma xala ma in xur yi buñ jàngee ci am ndox mawlidu xayril basri ci guddik ngën ji mbindeef yi fa shurb bil mutahari naan ndox moomee ñu jàng ci guddi gi cam laab lool daf lay jokko fu kaydal murxami daf lay fegal ba xam seytaane loolu am solo daa teg ci ne yunawwirul xalba sharaab ndox mi ba nga naan ñu jàng ko ci tuflu ko te day leeral ab xol min zalikal ma bil mujaab ci ndox mi nga xam ne suñu borom dafa nangu dañ ci ñaan lépp wal xal bu yëf yi doon a ab te xol ba itam day dund ci du am ayib mukk wa yax mi wan saxaay yax tamit ci dana ko aar ba du texee di kon loolu moo tax ñi buñ jàngee guddi gi si ñu tuflu ci ndox di ko naan ngir bëgg am loolu sëriñ waxoon ni nga ko waxee nag guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day guddi goo xam ne moom la sunu borom ki tax mu bind ñëpp ci la ko indee guddi gu ñu màggal ci bis bi rek yonent bi tax ñu màggal la ci yonent bi tax ñu màggal kon ci bis bii la ko yàlla indee yónni ko mu yërëmale ci mboolem ñëpp wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin moo tax màggal guddi gi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun ñuy màggal guddi yëpp foofu la ko tër bége mboolem lu ñuy bége ci ab jullit nga bég ci bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëpp solo defuñ ko ngir feet ñi ñaan dafa daan ñu koy ayibal dan naan yoon islam ñaari feet moo ci am muy koy tabaski gayeen feet guñ ci def bi daal loolu la ñuy wax waaye ñun jàppewuñ guddi gi fiit ñu koy màggal di ci bége ngir ki ñu xettali ba nekk yoonu siraatal mustaqiim moo ci gën a si te yàlla moo wax ne bu ngeen amee ngëneel ak dee leen ko bége qul bi fadlillaahi wa bi zaalika falyafrahu na ngeen koy bége moo tax guddi gi guddi mbége la te moo leen leen fii def lépp sunna la jàngar Alxuraan junni ci yoon sallallahu alayhi wa sallam ñaari xarit yi ñu ci teg mooy Nuuru Daarayni ak Muxaddamatul Xidma yëpp ay salaatu ala nabi la Sëñ Tuubaa def ci li ci desaat na mooy tagg yoon bi sallallahu alayhi wa sallam te Alxuraan sunu borom da cee wax yoon bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama lay nettali histoire yoon bi yële jiitu woon ngir sa xel dal sa xol sedd kon ab jullitam mu ko dee te gannaaw yoon bi lañuy nettali yoon bi ya ko jiitu woon ngir daral xelam ñun jullit itam bis mel ne ñu ci fàttali yoon bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tudd ay jaloorem yaakaar naa
dara néew ci kon looloo tax ñu koy màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag boo dee laaj jikkoom dana ko wéy na kala ala xuliqin aziim yàlla tëgg ko ci ndey ak baay donte képp moo gën la ñëpp waaye ay jikkoom la ko tëggee ci Sayyidna Aasi ban ko laaj Aysatu ban ko laajee jikko yoon sax dara ma kaana xuluquhu alxuraan li alxuraan di digle rek mooy jikko yoon sax li muy tere mu bàyyi ko kon boo koy tënk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ak njub lu ñuy wax ci lu baax rek ca la newoon ci moom la nekk tabe ba du am dara daana joxe ba du am dépasse suba wala du am reer lu mu reere ngoon lu mu yor da koy joxe bokk ak ñëpp rey na ab gàtt di ko séddale loo Aysa ba mu dese ab tànk des mu ne ko Aysa lu ci des mu ne ko joxe nga lépp ba lii ci des tànk bi rek mu ne ko dag naan lee lañ ci dese tànk bi lañu lii jëfandikoo moom mënu amul njëriñ waaye liñ joxe moo am njëriñ wax na de noonu la bi julli yëpp a cee dégg ne joxe am na njëriñ la nga lekk moom li ñu lekk moom lekk nga ko yor rek la njëriñ waaye la nga joxe nag moom ngay fekk ëllëg moo tax mu ne ko yëpp jax na fàllare ji rek moo ci des mu ne ko da moom lañ ci dese mu ne ko da naan moom lañ ci amut waaye kii moom la am ndax loolu moo ngi ca yàlla dina fa xara kon noonu la mel woon ci tabe noonu la mel woon ci wàcce boppam ak taxawu ay nitam Yonent bi salaam ñi daa liggéey ci moom di ay mbindaanam da leen daa jàppale dafay digle ne kuy liggéeyaloo nit leen ànd ak moom te dañ koy jàppale dawut doon ne togg fee rek bu defee la muy def ba noppi day dem ca bu ndee boobu mu jàppale leen bu nee yëkkati dara mu jàppale leen te dégal ak njabootam ñuy def loolu ngir wàcce boppam li koy yàlla tànn def ko muy ku nitu àjjana nga xam ne wóor na ko moo taxoon jaamu yàlla ñëpp dara fanaa ne naafila ba ay tànkam di newi waxaay satu na ko day def loolu ci neex yow kay ginnaaw say mbir leer na naññ looy sonal sa bopp nii mu ne ko afala akoona abdan sakora ndax du ma sant yàlla li may jaamu yàlla sant la moo tax sunu waaju baax ji bisam bi ñu jàll moom it sant la ko def mu sant mu lu am mooy jaamu yàlla gi gën a foor ndax Yonent bi loolu def sant yàlla julli woon naa fi la julli ba tànk yi newi nit la koo xam ne itam tumuraanku ne daj na ko gone daje na ko dafa juddu ñàkk baayam bi ñu am juróom benn weer rek lu waa juróom dem mu juddaat am ay weer yaayam dem yaayam dafa jëkkoon Makka rek jóge Taayif ñëw bi ñuy dellu ci yoon mooy ci la fa génne àdduna mu desee maamam ba mu dundoo daa tamit egg fay ni sa maam ja dem Abdul Mutalib baayam tax yor ko Abi Talib ay Baye Ali moo ko yaral ba mu doon mag tax ñu koy rusé mu ñooñee ñëpp ndax ñoo doon kilifay Makka booba dañ demee nag ba ñàkk Aliyu yàlla jox ko Xadija moom itam muy ku amoon teraanga waaye njëkk loola Yonent bi jub gi mu juboon ak wóolu gi mu wóolu ko wóolu woon tax ñu tëdd woon ko al amin Muhammadul Amin dafa loo ko dénk loo ko dénk rek na nga ko dénkoon la koy jot loo koy atteetum cër gi lay jaar ban tudd ko Amin Yonent bi doole ñëw kon kooku noonu la bindoo woon dafa nekkoon nit ku wér ku dëggu sax ci ba mu doon ba islam dikkagut ba islam dikkee nag ba Yonent bi ba yàlla feeñal ko jox ko li mu ko jox mu doon lii mu doon lépp nag waaye la ba ay meloom ak jikkoom daal moom mooy loo baax loo xam loo dégg rek ci lu baax ak lu nit ku baax ku mel ne ci moom la koy roy moo tax sëñ bi fonkoon ko lool defoon ko jëwrinam bëgg a doon jëwrinam fonkoon bis bi loolu tam nag
maa ngi ko njëkkee màggale ca Mbàkke Bawol ba mu jógee Mbàkke Kajoor rek ba ñëw Mbàkke Bawol ci la ko assasine ci la tàmbalee màggal ci Mbàkke gii fonk ko lool bàyyi ko fu mu nekk nag fu mu nekk rek bàyyi ko fa Mauritanie ak Jolof ak ba Njaaréem nag ci la ko gën a fonk rek di togg yu bëree bëri seex sëpp di togg wax na Njaaréem penc bépp dañ koy indi endab muy fanaan ñuy jàng di togg ay ndab tàngal café tàngal meew tàngal ataay di ko jox nit ñi ba fajar waaw ci Njaaréem la ko defee fonk ko lool bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moom lu ko bëriwutoon dara maa ngi koy léegi la tënk fii mu ne maanaam wasilati wa matlabi munite Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sëriñam mooy sàkku téefam mooy ay mébétam mooy ab pakkam ci lépp lu ko wut si mooy ajjanaam mooy boqeeteem léppam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu wéradee Yonent bi sallallahu moo koy saafara sifaawu jismi wa sifaawu xalbi sama xolitam moo koy saafara kooku kan mooy sifaawu jismi wa sifaawu xalbi Muhammadun sallallahu alayhi wa rabbi Yonent bi mooy saafara xolam ba dara du ko metti ci xolam dara du ko tam sifaawu xaale wa xalbi wane Yonent bi sallallahu mooy saafara li muy dox wëlbatiku lépp ak xolam ci ba du am dara lu koy metti waxaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo far ci moom bëgg ay waa këram mahad mahabati al muxtaar sayyidina ubbil maghanina wal ahlina wala amut soxla ci njaboot ay soxna waaye amut soxla ci ay waa kër ay doom wala ay àndandoo lépp bëgg Yonent bi tax na mu far na ko ci moom ba amul bëggatu ko waxaan ne sama deret ak samay njaboot ak samay doom ñëpp def naa ko mu jot ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dami wa ahli wa awlaadi fidaa lahu habdan qadiman lahu muskaana li sanada fas yéen doon ab jaam bu koy liggéeyal rek ba man wéeroo ci moom daal laa koy def sama lépp ba mu ko defee loolu nag dalla ala kawni xadimal muttaba salla alayhi wa foosi bi say in xaaba an siwaahu mu ne Yonent bi tal nag moo ko tegtal nekk gi mu nekk di xadimam moo ko tegtal bam am loo xam ne si keneen du ko am xaaba an siwaahu te loola yàlla Yonent bi moo ko bëggal Yonent bi may na ko loo xam ne keneen du ko am mukk wal karimu lasi li xaada xidmatuhu wa xaada li minhu sirran yufhamul xulama mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko womat liggéey gi muy liggéey Yonent bi sallallahu moo ko womat te womatal na ko mbóot moo xam ne si benn borom xam-xam mënu koo xam kon Saliou Sëñ Tuubaa nag ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal danoo taxaw woon mu def ko léppam amutoon beneen soxla ci lu dul moom la doon liggéeyal ba yàlla fay ko li ma ko fay guddi gi itam nag bokk na ñu ko njëkk màggal ci réew mi assasine la ko tàmbalee màggal ak njabootam ñëpp di ko màggal nag fu dëkk yëpp ak kër yi yëpp ndax xam bëgg gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg kon nag daa mel ne bosoo bi dañuy soññi si jëf yi waaye sëñ bi xam nga kenn mënta wax sëñ Abdou Khadir ni mu sunni woon ak ni mu bëgg woon Yonent bi nan la daan dundale guddi gi ñu tëj laaj boobu. waaw sëñ Abdou Khadir moom itam nga moom nee na lépp la mën a bàyyi nit ñi mu des sunna seen du sallallahu alayhi wasallam léppam Yonent bi la ko doon royee guddi gi nag moom it nii may def moom laa ko royee dañu daa digal bu guddigee ñu dajee ca jàkkaam ja moom moo jàng fa ñetti kaymil waaye juróomi kaymil moom ci boppam mooy ñëw tëj si ko ñaanal ju boppam guddi boobu suñu Cheikh May moo daa taxawu njàng ma ci jàkkaam ja jël ko daa defee bu ñu jàngee ba noppi jàng fay xasida bu noppee mu defal ay berne nit ñi berne ko mu ñaanal ñu dem mu soog a dem ci guddi ko këram nag moom ca saal ba fa la koy màggale ci ay naafilaam ak i julleem ak i jàngam Alxuraan ak i wërdam moom nag naka jekk noonu lay bindee itam nag seen waxee kulli yawmin balaa tëdd dafay naafila fukki rakka ak ñaar yi bu demee ba 3 heures du matin ci lay yeewu defaat naafilaam ñu ngi taxajudi moom mooy xam lim bi kenn du ko xam bu noppee yor kurusam di wër
ak jàng ba noddu fajar loolu moom kulli yow min noonu lay def waaye weeru koor nag da ciy boole dem ca jàkkaam ja jàng lu fa ñun waa këram yëpp ak suñu Cheikh may jiitu ko ñu jàng fa Alxuraan juróomi kaamil jàng fa xasida mu ñëwal boppam sant ñëpp ci guddi gi ñaanal leen xamal leen darajey guddi gi li ci nekk ci defaru noonu nga ko waxee rek képp koo xam ne danga koy màggal da ngay yëg sa yokkute ko jamono yu ne ni ko sëñ bi waxee ci jës bi rek kon ñu xas mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu huda faxtari man wa asini ku màggal guddi gi daal kenn du la gis adab loolu rek doy na sëkk kon nag neen ko màggal la sëñ bi digo te warmal guddi gi kon daal loolu ci gàttal ñu tënk ko foofu jërëjëf kon lii leen jële fii ci kër Serigne Sidi Mbacke mu Serigne Abdou Khadre ñu ngi ñaan suñu borom ñu teewaloo ko ay déwén yaakaar naa ku fi dikk xam ne màggal nañ ko ci sunna te it taxawu na ko na nga xam ne ni la ko Serigne Abdou Khadre daan taxawoo Serigne Touba daan ko taxawoo ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen jox daje déwén wasalaamaaleykum wa rahmatullah بالبشر والصف والرضوان يا الله يا بارئ الخلق قل للنفع دون أذن وقل لي الأجر للجنات يا الله أنت المصور خلل للنبي أسرا وصورا لي دون المكر يا الله غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لسان في سكري يا غفار يا الله قهرتني ربي أعدائي بلا سبب مني حمدتك يا قهار يا الله وابتلي منك سولا فاق مسألتي فلك سكري يا وهاب يا الله لي قلت أزمان لك يا من له عمري وقلت للرزق يا رزاق يا الله فتحت لي كل باب متفاتحا لأوليائك يا فتاح يا الله علمتني الغيب حتى زدت منتبها أنت العليم الذي علمت يا الله أبت يا لخير أولياءك الأقدار يا الله بسطت يا باسط الأعمال لي بردا فاذكر مباسطة الدارين يا الله خفت يا قابل الأعداء لي ومدوت لخير نولي بخلق منك يا الله رفعت يا رافع الدارين مرتبتي بلا انقبال بفضل منك يا الله أنت المعيش الذي لازمت عزته خلا معسا وهبا فيك يا الله وآبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان تعالى أجمعين الأرواح آبائنا وأمهاتنا ومساخنا والأرواح جميعا والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبي وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع ربنا تقبل منا ربنا اغفر لنا والإخوان سبقنا بما واتسل في قلوبنا قلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عبدنا من أزواجنا وذرياتنا قرة النبي ورسول أحمد والآل والصحابة محمد أحمد باقي ما أنزل في قريش من سورة صل على القيس سيدنا محمد وسلم والآل والصحابة وكل الزلما من كل ما يسوء أو يضر الرحمن يا رحيم أنت البر يا نور يا نافع أنت الحاجي يا منهيا من قبل ساجهادي سلب التسليم على خير الورى والآل والصحابة وكل نفع في كل شيء نفع ما عداك والتحب الرفع يا ربنا بسورة الماهون وجه لخير دار الملعون يا ربنا عبلي بحق الكوثر من العيات وأجوري كالزر يا ربنا وجه لغير الكافرين بلا مضرة بحق الكافرون وارث يا بديه أنت الباخي لك الأراضي الصف كالتباخي
صل تسليما على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه وجعل حروف صنزم للخيرات من خير شروف من خير الشروف وجل به صنزمك الخيرات جميعها يا مبقي الميرات بسورة النصر وطبت كفا أفعدت الحصال والأكفا إلى سوى النحو بالإخلاص جلي إلى الجنات بالإخلاص أسر يا صبور صل بسلام على الشفاء بأحسن كلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال ولتكفني باقي سورة الفرح وسورة الناس على يا من خلق صلى عليه بسلام في آله وصحبه باقي السلام بكل حرف من تاء العروب وثارة ينبو بها مقروف أسألك اللهم أن تيسر حفظ الكتاب لي بجاه من سرى لي حفظه يسر مع التحفيز في أبد يا من له ملفوسي قرآنك حلنا قرآنك جعلا ربيع قلبي وجهه للحسن جلاء عن ربي رد لي عروفه وحفظنيه لكي أناجيك دعبا فيه آياته اجعل في فؤادي ربي مستوطنات تاليا ذا قربي أجب وصل يا عفيس السرمدا على النبي العازمي أحمدا نور به اللهم قلبي واحيا خير العلوم حافظا لا ناشيا اهدي جميعنا الصراط المستقيم وبالصحيح كن لنا بلا سقيم لك ختابي يا غريب يا مجيب يا من به لا سمني خير عجيب حبلي والذين قد تعالى بي عدا به لخير نطلق إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به ينهله كل نخيب يا الصراط المستقيم قبلنا هدى به يخبطنا من قبلنا آمين يا رب العالمين وعد الصراط المستقيم الناس مع الحروف وكل من طلب الصراط المستقيم به آمين يا رب العالمين اللهم إن استلمت نفسي سبحا كثيرا ولا يفرح ربنا تقبل منا إنك أنت السميع اللهم فارق اللسان وجعل السمع يقضي عني الدين وأحني وامتحني بالسمع وستري في قوته أعوذ بالله أن أكون بعذرك الله لا إله إلا هو اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تمحو بها كل ما صدر مني ما يقال رضاك من وقت ولادتنا إلى وفاتنا وكفي عنا بتبين وديوني كل ما وجب عليه لك لخلقك أو لخلقك إجمالا وتفصيلا وفيني بجاي فيك ما لا تهيب ولا ترضى حتى ألقاك رادين مرضين آمين يا رب العالمين وسلم عليه صلاة وسلام تسلم وتحسن به تسلم بها الشاهر وباطن من عصا والأسى في الدنيا والآخرة آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد تنجينا بها من الذنوب والكسل والضلال وتجر بالإسر والكفار والفضول والكسل والنسيان والعصب والسؤال على النهم وعلى الموت والسكرة وعصاب القبر والدمة ورؤية الملك ورؤية خير من كل ما سمع وسمع سويت ورؤية الشيطان النسو خيرها من جلد أفضل الدنيا وتكرمنا بها تكرم يليق بجانبك صلى الله تعالى وسلم اللهم صل على سيدنا واغفر لي جميع ما عصيته واحسنني من المعاصي في الآل والمال اللهم صل على الكعبة وسلم سلام تنهل بالعقد وتنفرج به وتقلع به وتنال به سمت فتح عاجل صافر سيرا جقل من سيئن بكاي من شيطان من سيئن بكاي نعم سيئن ولم بركم من دجل سبحان الله Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor